asalaamaaleykum fidèles téléspectateurs de Ndam TV la télé de la victoire comme niñ koy baaxoo di defee jeudi bu nekk ci seen émission seeti docteur tey nag ñu am invité le président de la Rufisque assistance médicale di Mouhamadoul Moustapha Kane nekk seen président dañ koy dalal ak jàmm rek bàyyi ko mu nuyoo sëñ bi nuyu nañ la. maa ngi lay fay bu baax. salaamaaleykum maa ngi nuyu bu baax soxna Oumou. di nuyu waa Ndam TV. di leen remercier ci invitation bi. maa ngi nuyu bu baax aussi ñi may seetaan. di nuyu waa Ram. waa Rufisque ñëpp. samay étudiants yi sama waa Amphi waa PS3 maa ngi nuyu ñëpp en tout cas di leen jaajëfal bu baax a baax. waa comme ni mu nuyoowee léegi rek dañ koy bàyyi mu joxe profilam wax ñi moom mooy kan ak lan lay représenté fii ci Tëngéej surtout ci li mu wax léegi muy Ram di président Rufisque assistance médicale. Moustapha Kane nekk étudiant en 3e année de pharmacie. de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. comme nga waxee rek actuel président de Rufisque assistance médicale. donc man mii en ce moment là may président Rufisque assistance médicale. te pour wax si tamit. Rufisque assistance médicale dafa ëmb ay étudiants. ay internes. ay docteurs en pharmacie en médecine en chirurgie dentiste. mais aussi ay sages-femmes ak ay infirmiers. donc lu ko tax a jug nag mooy pour jàppale waa Rufisque. donc di organiser ay journée de consultation ay don de sang. pour jàppale ñi nga xam ne mënuñu faju pour ñu mën a faju. donc dama si profiter aussi di lancer appel. au niveau des autorités au niveau des maires pour daal ñu jàppale ñu si bu baax a baax na ñun bëgg nañ def ay journée de consultation donc soxla nañ seen ndimbal lu baax a baax. waaw comme ni mu ko waxee rek tey nag ñu am comme thème hygiène alimentaire tey ñu fas yéene waxtaane ci wàllu cet ak naka la ñuy fexe ba li ñuy lekk tamit set bu baax a baax ndax set dafa am solo te bu ñu seetloo jamono ji ñu toll nii événement yi bari na lool surtout événement religieux yi xam naa ñu dugg foofu rek tey boo ñu doon wax set lan nga ñuy indi ci set. laaj nga ma question bu am solo. set si gàttal. mooy lépp bu doomu aadama war a def. ngir am wérgu yaram. si biir ak si biti. nit ki dafa war a set si boppam d'abord. si soliñam. si lekkam. waaw si set aussi si goxam. ba fu muy nekk aussi du salte. ndax fu muy nekk bu salte rek. mën na ko indil yenn complications yi. tey lan mooy importance su sa régime alimentaire nga fexe ba defar ko ba li nga mën a lekk mu set organisé wu te doo ci am benn yëg-yëg bu nga xam ne am na lu ci nasax. waaw loolu la ñuy wax la diététique c'est-à-dire que la science de l'alimentation équilibrée. nit ki lu muy lekk da ko war a équilibré. donc ñu suñu organisme. dafa soxla ay lipides. ay protéines. ak ay glucides. yoo xam ne bu si nekk. daa am rôle bu muy joué. moo tax day gis ñoo xam ne dañuy lekk yàpp kase. di bàyyi ay fruits wala di bàyyi yeneen yi. loolu mën na la indil ay complications. am ñoo xam ne dañuy gis ñoom ñamu suukar rek nañu lekk. effectivement ñamu suukar rek nañu lekk. alors que loolu noonu bu yàggee mën na la indil ay complications comme diabète ak yooyu. moo tax nit ki lu muy lekk da ko war a équilibré. manger équilibré période yi ñëw nii mooy période du màggal bi. ngay gis ñoo xam ne. dañuy bëgg a dem Touba bëgg fa lekk lu bëri loo xam ne tey mën na indil ay feebar. muy Touba di Tivaouane di Ndiassane presque yooyu yëpp ay événements yu nga xam ne ñu ngi sunu kanam. te ay événements religieux te nit ñëpp dañ fay daje. loolu surtout nag loolu nag. war nañ si gën a maytu. nag ñam yi ni nga koy toggee. day bëri ay produits yoo xam ne da nga ko siy def. surtout produit bouillon yeeg yooyu. bu dee koo xam ne tey am na problème estomac ak yooyu. boo lekkee mën na ko yëngal. ñamu soos tamit. ñu mayte ko bu baax a baax. na nit ki mën nga bu toppee ñamu soos di ko lekk mën na dem ba ko indil ay fër ak yooyu te bu fëree tamit mën na ko indil tamit mën na ko indil aussi yeneen problème donc loolu laa ñaax ñii di dem Gàmbu ñii dem Tivaouane. ñu maytu daal lekk yu baax te lekk yi tamit dañ koy seetlu. dañ koy seetlu bu baax. dañ koy seetlu nag ñiy togg. war nañ nekk foo xam ne dafa set. surtout foo xam ne dafa set. dañ koy yàq tamit dafa war a set. surtout nag bu setul rek ñam bi bu sellul rek. nit ki bu ko lekkee rek. mën na ko nii foofu ay lii toxico infection lii
alimentaire du boobaa nag foofu noonu nag mën na ko indi ay biir bi metti effectivement te mën na ko tëral hôpital sax bu yàggee sax am ñoo xam ne sax mën leen fa jaaree yóbbu seen bakkan suñu mbokk fayeen moo tax loolu ñu mën a indil ci wàllu règle d'hygiène yi waaw règle d'hygiène yi tey lan nga ñu ci mën a indil pour ñu jàpp ko ne xam ne kat ne lii kat war nañ ko téye ne lii mooy set lii ak lii boo ko boolee mooy tax nga mën a set. waaw règle d'hygiène moom bëri na mais damay wax yu si ëpp solo rek yoo xam ne amaana na ñoon ñëpp dinañ ko mën def te simple na premier bi mooy di raxas say loxo ak saabu chaque jour surtout avant ngay lekk nit avant muy lekk moom dafa war a raxas loxo ba mu set ak saabu avant muy lekk di tamit vérifier lii di mooy li muy lekk surtout produit ba xam primé wul am na produit yoo xam ne boo vérifier am na yoo xam daa primé boo ko lekkee mën na indi ay complications da ngay vérifier ba xam produit primé wul di vérifier produit yi ba xam primé wul na am na produit yoo xam ne si marché bi tey boo ko jëndee foofu am na yoo xam ne seen date de seen durée dafay gàtt parce que parfois da ngay gis ñu indi ay potu meew waaw di ko jaay si marché bi defal la ñetti pot téeméer par exemple yooyu noonu gis nga da ngay gis ne parfois durée bi ñu ciy def presque ay 2 jours mooy tax mooy tere mu périmé loolu tamit daf ciy joué bu baax a baax surtout di may tamit ñami ne si mbedd mi surtout nag ñami ne si mbedd mi booy xool dañ ko exposé nag booy xool jaww ji am na ay bactéries ak ay parasites yoo xam ne tey ñun si léegi mu si tegoo nag nit ki lekk nag boobaa nag mën na ko indi ay complications moo tax loolu moom si règle d'hygiène yi loolu si la bokk ñam yi ñu moytu ñam yi nekk si mbedd mi ñoo xam ne dañ ko exposé kenn ubbu ko yooyu moom c'est à éviter raxas loxo yi bu baax a baax bool yi ñuy lekkee tamit ñu di ko raxasaat terewul boo xasee ba raxas ba pare boo demee bay yàq nga leen xaliwaat ba mu set parce que yooyu tamit ci règle d'hygiène yi la bokk ndax li nga koy ub noonu bàyyi ko ndox mi di ci fermenté wala leneen di ci microbe di ci takk boo paree balaa nga cee yàq war nga ko fomp raxasaat ba mu set fomp ko ba mu set doog cee mën a def ñam nit ñi lekk ko ci foofu tamit ñu indiwaat importance yi rek importance su hygiène bi parce que mooy njariñ li waaw njariñ loolu moo si ëpp solo sax nag booy xool hygiène bi tey jii nit ki tey boo amee c'est-à-dire boo amee set dafay tax la mu mën a mucc dafay tax tamit mu mën a aaru mu aar boppam surtout si yenn feebar loo xam ne day jóge si ñam yi nag xam nga biir moom lu si xës ba dugg rek duggee na mooy loolu donc lu si war a dugg rek dafa war a sell dafa war a sell sinon rek da lay indi ay feebar ay intoxication ay jaar yooyu yëpp moo tax xale yi surtout xale yi tamit maa ngi di conseil nag xale yi am ñoo xam ne dañuy ñëw lekk rek sans ñu raxasu loolu boo xool ëpp sax ay jaar ni indi ay jaar rek yooyu noonu yëpp loolu koy indi rek dañuy lekk sans ñu raxasu moo tax importance su lii nii hygiène dafa am solo si kër te may ñaax tamit parents yi ñuy gën a bàyyi xel xale yi donc xale yi avant ñuy lekk ñu leen dama raxasu soo ko ñëw lekk nag loolu noonu am na si important ndax doo ko bàyyi mu lekkee noonu te loxo yi raxasu ko loxo yi am na foofu ay bactéries donc bu ko wanaasoo léegi nag ak lii nag mën na ko indi ay feebar te du boobaa xale bi ay da ngay ni jaare te jaare moom bu yàggee jaare baaxul sax si mag saxatuma la xale donc loolu mën nañ si bàyyi xel lu baax a baax te lan ngay indi si ay conseils ndax tey boo seetee suñu thème de sensibilisation la thème la ngir ñaaxante en tant que ay partenaires en tant que tamit ay nit ñu nga xam ne ñoom ñooy seq lépp bon tey lan ngay indi boo doon indi conseil lan ngay indi ci conseil ci population bi tey lan nga leen di wax surtout ci programme yi nga xam ne si lañ jëm ndax école yi mu ñu ngi wax événement yi mais école yaa ngi ibbi te da ngay gis ne école yi wax dëgg yàlla parfois buy doog a ibbi nawet bi nga xam ne si lañ nekk tooyaay bi dafay bari saleté yi dafay dugg microbe yi dafay dugg am na suñu nga xam ne bu école ibbee tak rek dañuy ñëw indi seen marchandise yi ñuy jaay comme ni ñuy wax ni nga doon wax sànq indi ko pour jaay ko xale yi yooyu tamit ñu bëgg nga sensibiliser si bu baax a baax ak événement yi nga xam ne si lañ jëm bu baax ñun ñëpp ñu bàyyi ko xel xam ne fa ñu jëm ak fépp mu mën nekk surtout si événement religieux ñu bàyyi xel suñu bopp bu ñu bàyyi xel lekk bi ba lor suñu bopp lor suñuy biir xam tamit la ñuy lekk ñun jigéen ñi tamit ñu bàyyiwaale xel bu baax a baax bion yi loolu waaw lu may njëkk a conseillé moom mooy set nag set bi moom mooy base nit ki moom bu setee lépp lu muy def rek da ko si boolewal dañuy wax olof naan jikko laago la donc nit ki moom bu setee moom fu mu dem rek da ko fay wanewaal léegi jigéen ñi togg surtout si màggal yi ak si gàmmu yeeg yëpp ñi di togg
nen metti bouillon yi ak njaxas bi. léegi ñoo xam dañ fay def lu ne ay jumbo ak yooyu noonu yëpp. nañ ko éviter quoi nañ ko éviter te dem seen bool yi. nañ koy raxas. mais bu ko raxasee ba nañ koy def foo xam ne microbe du fa mën a du mën a takk. donc nit ñi tamit nañ faral di raxas seen loxo yi bu baax a baax. ak saabu di ko raxas bu baax. école yi ibbi nag. maire yi jaay si côté yi ñoon lu may gën a conseillé mooy seen ñam yi ñu koy upp. buñ jaayee upp ko. donc buñ ko exposé noonu rek si air bi noonu nag air bi am na ay bactéries am na yoo xam ne mën na contaminer tey ñam bi te nit ki bu ko lekkee. la mu jëlee fa ay jàngoro. donc loolu mu indi ay jàngoro. xale yi ba léegi ñoo xam ne dañuy lekk dara ñibbi seen kër ne man sama biir day metti. ne foo ko jëndee man de benn mère moom wax jaay côté école ak yooyu. yooyu dañ koy éviter bu baax a baax. lan mooy mot de la fin yi ak remerciement yi nga xam ne moom ngay def tey. tout d'abord xam naa damay remercier d'abord nag si invitation bi. di remercier aussi waa Ndam TV. di remercier encore waa Rufisque Assistance Médicale. di remercier ñi may seetaan ñëpp. sama xarit yi sama waa Anfi ñëpp maa ngi di nuyu bu baax a baax. moo nag lu may ñëkk a wax nag mooy surtout Rufisque Assistance Médicale boobu. foog gars yi foog autorités yi jàppale ñu si bu baax a baax na ñun Tëngéej moo ñu soxal. wéegu yaram waa Tëngéej moo ñu soxal. donc moo tax may lancer waat appel. autorités yi ñu jàppale ñu nag ñu bëgg nañ def ay journée de consultation. pour jàppale waa Rufisque yi na am ñoo xam ñu bëri feebar neen pour ñu faju problème na amuñu moyens yi. donc journée de consultation yi nañu mën a am lii opportunité pour mën a ñëw ñu consulter leen. jox leen ay médicaments ñu mën si faju. merci beaucoup maa ngi di jaajëfal bu baax a baax. ayca di ko jaajëfal rek Mouhamadou Moustapha Kane moo nekkoon suñu invité tey bi ñu doon waxtaan ci wàllu hygiène alimentaire di sensibiliser bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci Ndam TV di remercier tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy waa RAM Rufisque Assistance Médicale di remercier Ibrahima Sarr sama partenaire sama xarit di remercier ñi nga xam ne ñoom ñoo jàpp ci plateau bi ba mu yemb muy monsieur Karim nekkoon ci wàllu technique bi ki leen doon defal émission bi di seen émission seeti docteur Soxna Oumou Diouf sur la Ndam TV ba beneen incha allah.